voilà tey nag ki ñu taxawal macha allah kenn du doon ko présenté muy Akon di am maanaam koo xam ni macha allah tey bu ñu demee tey ba tey animation bi dañu koy maanaam ñu koy roy c'est grâce à li waa moo naanam xëy mooy bu ma lay jox mooy wa- waaw d'accord mais tamit xam nga man bugguma ree parce que su ma reetaanee day nekk contraire li may wax muy bienveillance dafa baax parce que voilà mënuma la dugalal benn mot dama lay bàyyi nga def sa présentation parce que xam naa ni professionnel nga xam naa ni ñàkk a wax ak yow wóorul xam naa ni itam su ma defoon sama tournée médiatique bi ba mu jeex te interview woo ma man personnellement du ma am lu ma neex donc man du ma la yokkal mot du ma la corriger dama lay bàyyi nga dem ak sa fit parce que fit weesuwul nga ñëw teg may interview tey nag yow laay déglu say question lay xaar naa ci répondre mais bul fàtte ni aw ma temps. déedéet da war a xam yow li nga naan nga léegi man am na moo yoo xam tey bu ma ko def tey si yow day di si man léegi man maa lay permettre nga may egg. ok d'accord waaw kon comme permettre nga ma ko naa la eggalil mooy. voilà mu ngi noonu muy Pape Cheikh Diallo donc lii naa nuyu naa. nuyoo goo woon kon depuis sànq d'accord ok kon maa ngi lay fay yow man maa la bëggal sama bopp sama temps yi man la noppa aussi loolu il faut que ma wax ko sénégalais yi ñu xam ko mais je suis très content ci ni nga ma seetsee pour interviewer ma par rapport ak Mediatour bi nga xamante ni maa ngi koy def boobu ba tey li ma wax sànq rek loolu laa gëm c'est vrai que maa ngi reetaan su ma defoon tournée bi ba jeexal te waxuma ak yow du ma am lu ma neex donc kontaan naa sama xol bi sedd na et puis ay nit yu mel ni yow da ngeen di yokk jom ñi nga xamante ni ñu ngi ci yenn am nañu peut-être dara loo xamante ni ngeen baal ma peut-être handicap lañ ko tuddee te dañuy ragal a génn dañuy ragal a wax dañuy mais yow source d'inspiration nga pour ñu bëri tey El Bachir suma xarit la moo jiite ñi nga xamante ni ñoo dër waaye moom gis nga fitam yow tamit kenn ëpp la ci fit et que man je suis comme vous man xanaa xaw ma sama benn nopp baaxul. non non la ma tax nga naan maanaam man kenn ëpp ma fit mel ni man li ma def lu war ma ko def. waxee ma foofu fit bi li ma tuddee fit mooy fit weesuwul yow gis nga sama emploi du temps ni mu chargé sa benn question rek mën na durer 2 heures de temps mais nga ñëw ne naa dagg li may def yëpp pour waxtaan ak yow foofu la fit tàmbalee. non ande de kii Pape Cheikh man dooma si non voilà dooma si dépassé ok voilà. dama la dépassé ci kon d'accord dama doon jéem a xool nu may waxee lu baax rek mais bu ma juumee ci ma wax itam baal ma man aw ma problème. Pape Cheikh tey mu nekk sa première fois te lii histoire dina ko bind mu nekk tey jigéen boo xam ni dafa tër ñëw taxaw te ak yow ni nga mel macha allah ñëw di la poser question yow loo yëg. non mais sama xol def ci sedd parce que da nga ma déglu léegi ci li may wax xam nga comme bégaiement am na ñu ko jàppee handicap am na ñu ko jàppewul handicap yow jàppewoo ko handicap da nga jàpp ni normal la. bégaiement du handicap. d'accord donc comme bégaiement du handicap mais c'est pour te dire que man par exemple sama benn nopp baaxul man par exemple damaa xaw a tëx dama am li tubaab tuddee acouphène permanent. ok kon moo tax dem kon. bi ma la woo nga naa ma dégg ma. voilà moo tax bu nit di wax ak man damay gën a wàccee sama nopp bi wala ma mel il faut que ma jox ko nopp bi bu baax pour ma mën a dégg donc c'est handicap la boo xamante ni mu ngi ma dal ci sama liggéey parce que tout le temps dama doon nekk ci rajo bi yokku casque yi nag ba nga xam ni sama nopp bi day riir comme par exemple boo nekkee ci boîte de nuit wala nga nekk fu musique bi bëri ci ay jàng boo ñibbee sa kër bourdonnement yooyu ngay dégg noonu sa nopp yi di riiree xam nga daf lay déranger man nag dama ko am en permanence maanaam du luy dañ. ni may waxee ak yow nii rek sama benn nopp bi dafay riir loolu nag mu ngi tudd acouphène ñi muy dal d'habitude juste bu ñu nekkee ci ay aéroport wala téléphone yi di ko déglu di yokk son bi
lu bëri loolu daf koy indi man nag le fait ma doon takk ay casque tout le temps ci rajo bi loolu moo ma jox ma am handicap boobu nga xamante ni mooy acouphène permanent par exemple ñun suñu liggéey bu ñu dee def émission dañ la war a takkal oreillette maanaam ci benn nopp lañ koy def pour kiy réaliser di mën di wax ak yow élément bi baax na wala élément bi baaxul jëlal appel wala jëloo appel à chaque fois bu ñu ma tegalee oreillette ci nopp bi dama naan leen dindi leen ko parce que nopp bi baaxatul dama ci am ay acouphène permanent donc je suis tellement fier de recevoir ku mel ni yow pour ñu ñëw poser ma ay questions te defe naa yow yaay première jigéen buy bégayee ñëw defal ma interview bi et je suis très content wallaay dama kontaan ci interview. te tamit bul fàttali maa nekk première jigéen buy bégee buy def ay interview fii si Sénégal ñu gis sa. loolu histoire dina ko bind. waaw ñu gis sa tournée médiatique bi ngay gën di wax ak jeunesse bi te tey ñu gis ni suñu président suñu premier ministre ak ki nga xam ne moo jiite assemblée ñëpp nekk ay. mais yow yaa dama mën naa la àggalil mooy. waaw non mais loolu man mën naa koo li wax mën naa ko wax. d'accord mais ku naqari deret la nag ndekete man dama foog. kii Pape Cheikh lii naa la voilà man lii naa la jox naa la ci. ma delloo la ko waa baal ma ak kon interview bi mujj naa metti ci man de man te ma fa yemale médiateur bi waaw. non kii non ni bàyyi ni nga bàyyi kon. ok waaw d'accord léegi xam nga boo gisee may wax ci ndaw ñi dafa fekk ni damaa bëgg ndaw ñëpp gëm comme yow ni nga gëmee xam nga da nga gëm sa bopp moo tax nga def say mince d'heure ñëw di def interview non damay wax gëm sa bopp. kii liyal ku bàyyil nga jaay gerte caaf wax ci bariwul. mantane